assalamualaikum ñu la di nuyu di contane vraiment abatu nyabora may len ma loxo ñaar ñi d'abord monsieur le ministre ak monsieur le maire ndax li c'est pas facile dem waaw dem ñi ñewal kay ñi wa rew ñom la jox bop deug la tax ta defu ñu fi lu ñaaw lu ngeen di xolé tay nak damay lancé ben message bu mo wa dekk bi yobante kontane nañ ci yeen yalla seen jamm yaak yalla ngeen yeggale seen sabo lepp loolu ni sentu yalla yalla def ngeen def ko ci daraje sera faaw ok mani tay mani dafa lu am muy lan fitne bi taxaw aha bu ñu fonkul woon tay dëkk bi d'abord ak jité dëkk bi ak li waral projet bi ak ministère sporté bi ñu fi gis Oh, my God.